بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبكي درسوات نانيو تي سونو تفسير بيغا خامني موم لا نيو لين دي امالال موي تومبي اجوما manam ay bis bu nek muy tombek aljuma di tombek ñent waxtu ci heure Dakar wante di tombek nak juroom ñet waxtu jëm juroom ñent ci heure Dubai ni ñu leen ko tamé manam tambalé won tay nak comme la amone ci ay bis be wessu nga xamni su ñaari gan yi nga xam ñoo ñuy gungé bis bu nek Muhammadul Hadi sama nday yor wan ak Serigne Ousmane Diallo sama chamoñ ñu bayyi nak ba lañu commencé tafsir bi tay nak insha Allah rabbi ñu commencé njal ben sourate al ahzab ñu bayyi ki nga xamni moy Cheikh Ousmane Diallo mu ba am manam mu bané xal ñu am lu ñu bégalé ci al qur'an al karim bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءكم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما أحسنت ما شاء الله لا فض فوك يا شيخ عثمان أحسن الله إليك ونفع بك وجعل هذه التلاوة في ميزان حسناتك يوم القيامة مبوكي كم نيوم كو ديگي تي شيخ عثمان جالو نغا خامني مو ني دون بيغل سانك تي اي تي والو ديكو جانغ نيكوي ديگ سوني نوب دي تي بانيخ ليك نك xamna ni banex gogou nak dina gëna neex buñ xamé ayat yim doon jang moy yenn ayat ñu commencé bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhan nabiy ittaqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin bismillahir rahmanir rahim waxnañ ko waxati ko
aya la ci alquran alkarim wote ñew na est ce ci fatiha la bok wala bok ci fatiha borom xam xami wote nañ ci dem na ba ñenti wax ndax ci fatiha la bok wala bokul ci fatiha wante nañ dugg ci sar bi direct yalla ni ya ayyuhal ladina ya ayyuhan nabiy lay wax buñ setlo yalla wax ak gimi wax yenenti bi alayhi salatu wassalam newuko ya muhammad comme da ngay deg amna fu yalla di wax ya nuh amna fu yalla di wax ya ibrahim wala ibrahim nga xamni kharitu yalla subhanahu wa ta'ala and ak lo lepp nak yalla newuko ya ayyuhan nabiy wowuko ñuko ya ayyuhan nabiy wala ya ayyuhar rasul daf ñuko ya ibrahim wante bi mi wax ak yenenti bi alayhi salatu wassalam dafa ne ko ya ayyuhan nabiy do gis fak fen ci alquran fu yalla di wowe yaramti bi sallallahu alayhi wa sallam diko wax ya muhammad dedet batu muhammad nak ñew na ci alquran wante bokay wo motax sallalu nit sallalu kilifa manam l'islam ming koy rafet ming koy ming ci ñaax ci boko de wo nga war ko bur ko sal wante bu fekente ni wowoko amul ben problème bo tudé touram manam ci walu sharia lay wax nga ni diw fek diw moma serigne diw nga wara wax bu fekente da ngay wax ak mom ci fenen fo xamni jakkorlo ak mom nga koy wo man nga tudé touram wante bu fekente ci suñu aada ci senegal mom fok serigne diw ngay wax wala nijaay diw wala papa diw fok nga bul ko salal fo nga indi manam melokanu kiliftefam nga indi ko wante bo de ci sharia lañ koy xol mom fi nga xamé ni mom la yalla digal julit ni moy yaronte buñ koy wo sallallahu alaihi wasallam buñu ko wowe niko ya muhammad comme ni ngay waxe abu comme umar ni mi waxe ya ababakar abubakar di wax ya umar ñom mën nañu wote seen bir nonu motax yalla ni la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da bu ngeen deewo yaronte bi sallallahu alaihi wasallam bu len ko woy comme yeen ni ngeen wote seen bi seen bir wax len ni ko ya ay motax ya rasulullah kesse ngay deg kon gis nga yalla da fay wo yaronte bi ni ko ya ayyuhan nabiy yow yaronte bi yow yaronte bi an-nabiy war-rasul an-nabiy manam ak ar-rasul bokul an-nabiy moy ko xamni yalla daf ko wahyu ta digaluko ta yoniwuko ni ko na dem di jotali ci ar-rasul moy ko xam yalla daf ko wahyu ba bari yoniko legi yenenti bi nga xamni mom la yalla yoni ni ko demal lol nak leg mu jox ko tere leg du ko jox tere manam yenenti bi nga xam yalla daf ko yoni jox ko tere ku ci melni Musa ku ci melni Dawud ku ci melni Isa ibn Maryam yonentu bi nga xam yalla fako yonentu jox ko tere buñu xam ku ci melni Nuh alayhi salatu wassalam Hud Salih ñom ñep yonentu yalla lu ñoñu ay yonentu lañ wante jox ñu len tere wante nak ay mursalun lañ nabi nak ñu ni moy ko xam yalla fako wahyu wante niwu ko demal place sangam nga wolen wante nak yalla wahyu na la jox na la nubuwa motax yenenti bi sallallahu alaihi wasallam nubuwa min ko amé ci iqra risala min ko amé ci ya ayyuhal mudaththir motax ñu ni ar-rasul sallallahu alaihi wasallam nubbi bi iqra wa ursila bi mudaththir motax bi yalla wacce surat iqra bismi rabbika alladhi khalaq tok nañ ab dir manam yalla nik na ab dir soko wacce ya ayyuhal mudaththir digeunte bobu amna ku ci mel waraqa ibn nawfal waraqa ibn nawfal kagn la genn adina mi genn adina ci digantul nubuwa ak risala fofu comme yalla yonegul yaronte bi sallallahu alaihi wasallam waraqa kon ta waraqa amna yene bu yalla yone yaronte bi sallallahu alaihi wasallam mu top ko wante risala ñewagul mu genn adina lata yalla di wacce risala motax amna fu yaronte bi di wax ni waraqa ibn nawfal maga aljana lutax amona yene dugg ci diine l'islam wante risala fekk ko fi nubuwa nak fekk nako fi
li tektay lol moy ba yalla wacce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq ci yaronte bi alayhi salatu wassalam khadija dafa yaronte bi fa tit xamul lan la khadija djel ko yob ko ci warqa ibn nawfal li ma bëgg fof rek moy annabiyyu moy ko xam yalla daf ko wahyu diko indil ay wahyu yo xam yeke ci mom wante ba legi waxugo jogal nga dem wante yaronte bi alayhi salatu wassalam iqra bismi rabbikal ladhi khalaq wacce na ci mom wante yalla digelugo ko ni ko demal nga jotale ji demal nga wote ji wante ba yalla waxe ni ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir legi na jeexna yalla yoni nako fofu nak mu la nek rasul kon gis nga nabi ak rasul amna ñu ni nabi moy ko xamni dafa manam yalla yoni nako wante joxuko lu bes dako jox ngir muy motali téré bako jitu kok moy nabi rasul nak moy ko xam yalla dako yoni jox ko lu bes wante lolu buñ bëggé wax ni nabi yalla daf ko yoni da fay bo ñëwé ci adam lu wax joy da fay yaqko ci adam la yaqko ndax adam laj na yonnati bi sallallahu alayhi wasallam hal huwa nabi muni na'am nabiyyun mukallam iska adam nabi la mun adam nabi la nabi kuñ waxal sax nak la wante adam fuñ ko yoni mom ak wa kër amul fuñ ko yoni ndax té ñom dañu juddo l'islam dañu juddo tawhid kon adam amul fuñ ko yoni won yalla di kon di wo yonnati bi ni ko ya ayyuhan nabiyyu yow yonnati bi ittaqillah manam yalla yonnati bi daf ñuko ragalal yalla kon legi kan mo dess yonnati bi la yalla ragal yalla kon nit ki bo ko ragal yalla du ciagi na ragal ko wonde wante ngir mu sax ci ragal yalla ngir mu sax ci ragal yalla wante ittaqillah wa la tuti'il kafir wa munafiqin manam yalla da fay xoy yonnati bi alayhi salam ñuko yow mom saxal sa ragal yalla bul top bul diso bul deglu bul diso al kafirin yeferi wal munafiqin ak nafiqi wala tuti'il kafirin wal munafiqin bul deglu yeferi bul top yeferi nafiqi sen ay wax dara baxu ci bul len deglu inna allaha kana aliman hakiman manam yalla da nga bëgg di deglu da ngay deglu deglul jeelal del jeele ci yalla inna allaha nak yalla subhanahu wa ta'ala kana nek na kana gi nak ci kana alim hakiman mom lay wax kana maslubatu zaman kana al istimrariya moy kana gi manam doni inna allaha nak yalla kana nekon na dedet man nga ko wax ci mbindef nga ni kana zaidun ghaniyan wa asbaha faqiran man nek kana zaidun faqiran wa asbaha ghaniyan wante ka al kaynunatu bok li askana ci yalla kaynu da nga nan kana lu ci sut nak bu fekkante dang koy jox melokan bu yello magayam subhanahu wa ta'ala nga xani moko melal bopam kana gogu di ci nek kana manam kana buy continue la manam kana la go xamni amul manam kana buy continue kana gi du am amul lu du dok manam bonan inna allah nak yalla kana mustadan di nek te du musadan di nek aliman diko xam hakiman diko xereñ mag ñi dañuy wax ci kana ñu ni xabari kana ndel sa xabari kana ak ndel sa xabari kana ndel sa nak mag ñi ñokoy wax ndaysan dañ ni xabaru kana foko fek day am del kana aliman diko xam hakiman diko xereñ khabiran diko xam manam di motax ñu ni xabari kana ndel sa sarf nga wo bay wa zarf nga ni ca marché ma xam nga ca day wo aw bay mag ñi noné lañ dan teunk alamat al i'rab ak tamit qawaid lugha al arabiyya ak qawaid an nahw non la ko mag ñi dan teunké bu ko defé muy ay teunk yu am solo inna allah kana aliman hakiman wattabi ma yuha ilayka min rabbik yalla dafa ni yaronte bi alayhi wassalam yow dal lenen ludul limalay wax li lay wax bu ko top wattabi nga top ma li nga xamni yuha mom lañu lay yakke wal dila ko wax yu ilayka ci yow min rabbika min gi minu ibtidaiya la
min rabbika lota lolu joge ci sa borom yani ibtida'an min rabbika ta lolu ci sa borom lu joge jëm ci yow min rabbika inna allah kana aliman khabira allah akbar inna allah naka yalla kana nek na aliman di ko xam khabiran di kuy xam mbir yu xoot ya xam nga inna allah kana bima ta'maluna khabiran inna allah nek inna allah ya allah kana nek na khabiran di ko xam bima ta'maluna ci li ngeen def manam yalla subhanahu wa ta'ala kana bima ta'maluna khabiran yalla nek na di ko manam kuy xam xam bu xoot xam bo xamni manam façon xam yep ba ca gëna reuy manam xam xamu yalla xam gu xoot amul fuñ koy natte amul fumu yam amul dayo manam yalla subhanahu wa ta'ala xam xamam amul commencé amul fumu yam xam xam bu xoot bu ne diw khabir moy non seulement xam wante xam xam bu xoot xoot ko xam mbir yu sew ya mbir yu xoot ya xoot moy khabir inna allah kana bima ta'maluna khabira wa tawakkal ala allah ya muhammad wa tawakkal wakirul ala allah ci yalla sa mbir yep jebal ko yalla subhanahu wa ta'ala lepp na tega ci loxo yalla wa tawakkal ala allah wa kafa billahi wakila yalla doyna seuk yalla doyna seuk kuñuy wakir doyna seuk wakiru kay wakirlu ci yalla yalla doyna seuk koy wakir manam nit ki nan lay wakirlo ci yalla di am lu muy ragalat après ndax te bu fekkente da nga wakirlu ci yalla ba pare di def jefinu ku wakirul kon yow wa kafa billahi wakila manam fan la fenc yow kon moy yow wolu wo yalla manam watawakkal ala allah wa kafa billahi wakila maana wax ji moy wakirlu ci yalla ta nga wolu ko yalla ko doy seuk la subhanahu wa ta'ala ci kolute wa kafa billahi wakila yalla ko doy la ci garde la yalla ci ko doy la ci wattu la yalla ko doy la ci dimbali la yalla ko doy mo la doy ci lepp wa kafa billahi wakila ñu ñew ci ben ay yalla ni ma ja'ala allah li rajulin fi min qalbayn fi jawfihi ma ja'ala allah li rajulin min qalbayn fi jawfihi manam ay bi dafa amon ben wa bu ndon tudde dhul qalbayn ci makk borom ñaari xol yi ndax neena mom ñaari xol la am benn bi day xaraat li benn bi xaraat yalla di dajji lolu waji wax yalla ma ja'ala allah li rajulin min qalbayn fi jawfihi yalla defalul kenn nit yalla amul waju benn kenn kum defal ñaari xol ci biram amul deedit mën ta nek benn xol la am benn xol mom benn xalaatu kaya am benn bëgg kaya am benn bañu kaya am manam benn yegu kaya am benn xol am kon loolu waje wax am ñu ni ma ja'ala allah li rajul min qalbayn fi jawfi moy nit ñi nga xam di ndax dafa am lu yalla bëgg éliminer ñaari mbir ku ñëk yi moy adapté doom ko xamni ndax te yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa adapté won zayd ibn haritha ne ko bis naka tay yaay sama doom ñu nako zayd ibn muhammad nga xamni bu zayd genné adna yaronte dina ko doon légui nak mu dadi siw ñu ni zayd do muhammad lo adapté amon na ci bal islam bi so commencé lool nak dem na ab dir yalla di éliminer lool dani ma ja'ala allah li rajulin min qalbayn fi jawfihi
nit ki yàlla deful ko ñaari xol, koo xam ni juro ko mën, maanaam mën nga koo bëgg wante doo ko bëgg mbëggeelub ni papa di bëggee doom, loolu mu te nekk benn xol dong la yàlla defal doomu aadama. Naka noonu ma jaala allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi, waa joo xam ni dafa am leen teg soxnaam ni ko mere ko daal ni ko yow daal yaag sama yaay laa yemale, loolu mënta nekk. Nan ngay waxee sa soxna ko yow ak sama yaay laa yemale? Mënuta nekk. Ma jaala allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi, yàlla defalul kenn nit ñaari xol ci biir. Wama jaala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatikum, yàlla deful. Wama jaala azwajakum, seen soxna yi yàlla defu ko. Se azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatikum, yàlla deful seen soxna yi nga xam ni da ngeen ni zihar ak ñoom. Zihar mooy lan? Mooy nga ni ko bu ma la maanaam anti ka zahri ummi, maanaam yow daal comme daal nit ku wax soxnaam ni ko moom kët comme yaayam, maanaam daal ni ko yow yaag sama yaay benn ngeen. Loolu kon soxnaam, kon soxna si yaayam la. Yàlla ni déedéet yàlla deful soxna yi ngeen xam, yi nga xam ni da ngeen leen di comparer seen yaay, yàlla deful soxna yooyu ñuy seen yaay de. Min hunna ummahatikum, ñooñu duñ seen yaay. Am na fu ko yàlla di wax feen daa ni ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allati waladnahum, ñii wax naan yow comme sama yaay, wax yu ñax, wax ju ñaaw jooju duñu seen yaay. Ñi ngeen leen wax naan yéen comme sama yaay, duñu seen yaay. Seen yaay mooy ña leen jur. Fii tamit yàlla ni wama jaala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatikum, benn bi mooy wama jaala adciyaakum abnaakum, seen adepte yi ngeen ni adepte, seen doom yi ngeen doom yi nga xam ni ñoom ngeen di jël doomu jàmbur yi ngeen di doomoo, mooy al adciya. Al adciya jamu daci. Daci mooy lan? Daci mooy kuy askanewoo loo xam ni du kuy askanewoo lu bokkul ci yow, loo xam ni bokkul ci yow nga jël ko pour di ko askanewoo, di ko askanoo koo. Loolu mooy daci. Da ngay adapté comme lu tontu ko adapté parce que dafa bokkul ci yow moo tax koy adapté, parce que lu bokk ci yow doo ko adapté. Loolee yàlla ni wama jaala adciyaakum abnaakum, yàlla nee na ñooñu maanaam doom yooyu duñu seen ay toom. Dhalikum qawlukum bi afwaahikum, loolu daal qawlukum seen wax la. Bi afwaahikum, lu ngeen di génne seen gimi, loolu wax ju ngeen di wax seen gimi kesar, wante du dara ci yàlla, wax du dara. Comme nag yàlla nee na wama jaala adciyaakum abnaakum dhalikum qawlukum bi afwaahikum wallahu yaqulu alxaq wa huwa yahdi assabil ud'uuhum li aabaa'ihim huwa aqsadu inda allah. Kon léegi wàllu adapta, wàllu adaptation ma di adapté loolu amatu. Jël sa doom daal ni adapté naa ko. Léegi nag léeg-léeg nga ni kii kat dama ko adapté, est ce que loolu mën naa nekk? Waaw, bu fekkente ne da ngaa gis benn xale boo xam ne xale bi xamoo papaam, xamoo yaayam, xamoo lennam, baatu dama ko adapté bu ko wax, wante da nga naan dama koy jël ngir kafaala ko. Maa ko yoreel dundam, maa ko yoreel njàngam, maa ko yoreel fajam, maa ko yoreel lekkam, soloom, lépp maa ko yoreel. Wante nag bu ma génnee àdduna du ma doon de, nga wax ko sa waa kër daan leen bu ma génnee àdduna bu mu ma doon mi nii. Léegi nag te bu màggee tamit, bu màggee bu dee góor la, bu màggee bu bëggee sama soxna, bu bëggee kenn ci sama doom yi ma may ko. Bu dee jigéen la, bu ko kenn ci sa doom yi bëggee may ko, ngir nga xam ni du sa doom. Wante nag jël nga ko, nga boole ko ci sa biir njaboot, kafaala ko ba mu ba sax bu ko defee bu dee xale la ba nga koy jël, bu màggee papa la lay wax. Na nga ko teel a xamal ni man kët duma sa papa, balaa ëllëg yow mi koy adapté nga génn àddina muy ñëw di laaj ci mirage. Am na ñoo xam ni
ak si nañ ci réer ak ci ñàkk a xam dara, ak si nañ ci njuumte di jël seen doom yi nga xam ni adaptation da leen di adapté dem tribunal wutal leen sant boole leen seen bir njaboot. Bu ko defee nag koo bu nit ki génnee àdduna doom ji di daal di laaj daal leen di porte plainte daal di laaj kiyam wàllam nga indi benn giraawaali gu rëy bàyyi ko sa gannaaw nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla nee na wama jaala adiyaakum abnaakum, seen adapté yi ngeen adapté yi yàlla neen duñ seen ay doom de. Zalikum qawlukum bi afwahikum, yéen a koy wax seen gimin rek, dara du ci dëkk. Wallahu yaqulu alhaq, yàlla nee na wallahu yàlla subhanahu wa taala yaqulu alhaq, yàlla mooy kiy wax dëgg. Allahu akbar, dëgg da nga koo bëgg a xam demal nga seet ko ci yàlla, da nga bëgg a xam dëgg demal ci yàlla nga fekk ko fa, waxu yàlla nga ñëw moom mooy li dëgg, lii yàlla wax mooy li dëgg. Boo nee diw Zayd ibn Harisa, bu leen waxate Zayd ibn Muhammad, bu leen waxate Zayd ibn Muhammad, uduuhum li abaihim, woowe leen leen seen papa, huwa aqsatu inda Allah, lii mooy li gën a maandu ca yàlla. Bu leen leen woowee diw doomu diw, fekk diw moom a juru ko bokkuñ sax askan, xam nga ni Zayd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokkuñu askan. booba nan la demee woon? Zayd dafa ñëwoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jaam la woon, jaamu Khadija la woon. Khadija may ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk ak yonente bi, nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom. Ba benn bis Zayd ay Zayd dem ba xàmmiku ba ay njabootam ay papaam lay wax, papaam ak ay maanaam ay paaraam xam nañ fi mu nekk, ñu ñëw di ko jël si. Ba mu ñëwee di ko jël si, yonente bi alayhi salatu wasalaam daa di wax Zayd ni ko ah tànn loolu leen ko, bu fekkee dafa bëgg a dem mu dem, amul pot benn problème, bu bëggee toog nag na toog. ñooña laaj Zayd, Zayd ne man ci rasulullah laa bëgg a toog. ñu ne ko Zayd da ngay jënd keneen, mu ne leen d' accord man daal ci yonente bi laa bëgg a toog pare naa ci. noonee la taq yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, taq ko ba yonente bi def ko doomam. wante nag doom ja yàlla adapté boobu yàlla éliminer ko, moo tax yàlla ni fa uduuhum li abaihim huwa aqsatu inda fa in lam ta'lamu abaahum, bu fekkente na xamuleen seen ay papa, xamuleen seen papa yi fu ñu dëkk, da ngeen leen a for rek, bu boobaa nag duñ seen doom de. fa ixwanukum fi diini wa mawalikum, seeni ay doom lañ ak seeni méngoo, maanaam seeni ay waay lañ, seeni xarit lañ, seeni kolléré lañ, tuddi ko nu la neex, wante doom moom déedéet. bu ngeen fa in lam ta'lamu abaahum, bu ngeen xamul seen ay papa, fa ixwanukum fi diini, seeni mbokk jullit lañu, seeni mbokk lañ ci diine ji. wa mawalikum, ak seen ay méngoo ñu ànd ak yéen, seeni xarit lañu. moo tax ci Fathu Makka bi ñu defee Fathu Makka bay dem, dafa am kenn ku jigéen koo xam ne kuy wax Fatima bintu Hamza, maanaam Hamza doomu Hamza la, dafa ñëw rek topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ko yaa ammi yaa ammi, bëgg a ànd ak yonente bi dem, parce que Makka dafa bëgg a dem Madina. yonente bi gestu gis ko daal ni, parce que ndaxte li tax mu naan Hamza yaa am, mu tax mu naan yonente bi sans papa, pourtant Hamza papa la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kon Fatima doomu baayu yonente bi la. wante lu tax mu ne yonente bi yaa ammi, parce que Hamza ak yonente bi alayhi salatu wasalam dañoo nàmpandoo. kon Hamza papa la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wante en même temps nag frère am la ci wàllu nàmpal, ndax dañoo nàmpandoo. léegi Fatima mii doomu Hamza topp yonente bi naan ko yaa ammi, maanaam sama papa, ndax yaa sama papa yéen a nàmpandoo. léegi nag Ali ak Zayd ibn Haritha ak Jaafar di ko xëccoo, kan moo ko bëgg, kan moo ko war a jël? Ali daal ni man maa ci gën a yey. lu tax Ali nee na ndaxte kii sama doomu bàyyi la, Hamza sama papa, sama bàyyi tax la, kon doom maa ci gën a yey. Zayd daal ni déedéet kii ndaxte Zayd ak Hamza yonente bi daf leen a mbokkale woon. Zayd daal ni kii sama doomu mbokk la,
doomu Hamza dama koy jël Jaafar daan déet maa ko war a jël ndaxte kii tan maanaam tantaam sama soxna la. léegi nag yonente bi lu mu wax daal di jël xale bi jox Jaafar daal ni alxaalatu bi manzilatil um daal ni tante mooy yaay rek daal ni daal ni Ali ante min ni wa ana min Ali yow man ci yow man ci yow laa bokk yow ci man nga bokk daal di wax Jaafar yaa Jaafar ante ashbahta xalqi wa xuluqi Jaafar yow moom danga maa nuru ci bind nuruma ci jikko daal di wax Zayd yaa Zayd ante axuuna wa maulaana foofu laa bëgg a wax yaa Zayd ante axuuna wa maulaana yonente bi salallahu alayhi wa sallam daal ni Zayd yow moom suñu mbokk nga suñu xarit nga suñu ndaxte maula léeg-léeg mu firi xarit léeg-léeg mu firi sa jaam boo xam ne yaa ko goreloon jël ko jaa goreloon maula léeg-léeg maula di firi kilifa sa kilifa léeg dana firi nag yàlla borom bi yàlla subhanahu wa taala yàlla mu mooy ni'mal maula wa ni'mal nasir kon yàlla neen fa ixwanukum fa in lam ta'lamu aba'akum fa ixwanukum fi din wa mawalikum waa léegi wa laysa alaykum junaahum fi ma axta'tum bihi koo xam ne nag dangaa juum daa ni Zayd ibn Mohamed fekk dangaa juum yàlla ne déedéet kooku amoo ci bàkkaar wa laysa alaykum junaahun amu leen bàkkaar fi ma axta'tum bihi ci li nga xam ne dangeen cee juum walakin wante nag ma ta'ammadat qulubukum wante nag loo xam ni seen xol yee ko tey nag ngeen tey ko wax ko kooku moom bàkkaar da koy am bu ngeen ko jégloo yàlla jéggalen wa kaana allahu yàlla mustadak di nekk xafuuran di aji njéggalaa kon rahiman di aji borom yërmande la di yërëm ci yërmandeem ku ko neex foofu la Djibi Ousmane maanaam Djibi na ma baal Cheikh Ousmane foofu la yemoon ci alquran ji foofu tamit lañ koy yemale kon ba ay bis bii di ñëw incha allahu rabbi ñu commencé fi yàlla di waxee an nabiyu awla bil muminina min anfusihim foofu lañ leen di tàggoo kon ba ci beneen semaine ba semaine bii di ñëw hada wallahu aalam wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.